xam nga lu la fi indi xam nga lu lay xaar. aha kay buur xam naa li ma indi xam naa tamit lu may xaar xam naa buntu bii su ma ko jékkee dootuma génnaat waaye dama la bëgg xamal ni li la teree nelaw man may ku koy dindi. noo tudd sax. man Sherazade laa tudd. buur dama lay yeetal mooy maanaam léeba. livre bii ngeen di gis nag muy les 1001 nuits moom la fi Sherazade bàyyi léeb yii la doon léebal buur ba mu rëccal yeneen jigéen yu waroon topp ci ginnaaw. guddi bu jot da doon tàmbale benn léeb mu fexe ba mu des su ko defee buur bi bëgg a xam lan moo ci topp ndax kat buur bi dafa bettoon jabaram bi nga xam ne daf ko bëgg mu fonk ko amul coono bi mu dajul woon ci moom ak benn jaamam mu ne nag su sooba yàlla dootul bàyyiti benn jigéen di wor góor ci la newee nañ ko woowalee xale yi jigéen yi ci dëkk yépp ku ci ne dalay tëddee ba pare daldi lay rey ba yàlla def tuuru Sherazade bi egsi tey nag léeb bi ma leen di léebal ci pale bii ngeen di seen la amee muy benn buur bu fa nekk ñu koy wax njaayeen ak benn xaritam di ministram di ngóor nag ak buur depuis ñu nekk xale ñoo doon ànd ba mu dem ba ñu mag bi ñu magee ñoo takkandoo benn bés jabar bi ñu takkandoowee benn bés jabar yàlla def seen ñaari jabar yi ñoo amandoo benn fan doom ñuy doom yu góor ñu tuddee leen Ousseynou ak Assane moo tax buur ca pale ba ñaari siis la fa teg waa dëkk bi sax am na ñoo xam ne mënuñu ràññee ci ñoom ñaar kan moo ciy buur bi amul dara lu muy def fekk xaritam bii di ngóor xamu ko ngóor tamit amul mu dul def fekk buur xamu ko ci noonu nag moo tax Assane ak Ousseynou bi ñu juddoo dañ leen nekk ñoom ñaar ay seex lañ moo tax ñoom ñaar musuñu tàkkaloo ñoom ñoo foowandoo ñoo jàngandoo ñoo defandoo lépp ba yàlla def ñu nekk ay xale yu góor ñoom nag seen dëkk bi nag dafa nekk dëkk bu naat dëkk bu neex a dëkk am nañu ay or ay diamant ay pétrole mbëy bi di dox loolu moo tax ñoom xale yi kii di Ousseynou ak Assane ku ci ne am na luy nekk téeméeri jaam yu lay toppatoo ci loolu tamit dañoo am ay école spéciale yi nga xam ne yii nasaraan rek lañ leen di jàngal yii nu ñuy xeexee rek lañ leen di jàngal yii di leen jàngal nu ñuy dawalee fas ak sport ñii di leen jàngal nu ñuy féeyee ñu am tamit ay bibliothèque yu bari ba muy nekk juróom-ñaari bibliothèque yooyu tamit dafa am bibliothèque bi nga xam ne affaire nasaraan rek lay nekk bii pour xam-xam rek bii pour jaww bi bii pour mbëy waaye ñu ne leen juróom benn bibliothèque yépp mën ngeen fa dem ba mu des benn bii tànk demoo leen ba am fukki at ak juróom-ñett mënoo leen dugg ci bibliothèque bi ci noonu Ousseynou ak Assane ñoom ñaar dañoo jàpp ne que ñoo bokk benn yaay ñu jàpp que tamit seen rakk yi ñoo bokk benn yaay keneen ki moo leen jur moo tax bi ñu demee ba am fukki at ak juróom kii di Ousseynou di doomu buur mu ñëw mu ne yaayam man de suñu ñaari rakk yi yépp a rafet waaye man de diw moo ma gën a yaay ji nag ci la ko xamalee ne ko li ma lay nettali tey bul ko wax kenn
waaye xamal ne diw sa rakk la yow man maa la jur. Assane doomu ministre bi la muy doomu nguur kii mooy rakkam yow kii nga mën a takk moom it kii rek la mën a takk. Ousseynou ak Assane nag tey bés bu màgg bi egsi na am nañu fukki at ak juróom-ñett ci la seen yaay ak seen papa daldi woowee daldi leen ne loo leen bëgg ñu defaral leen waaye ñoom lu ñu njëkk a wax mooy que dañoo bëgg a dem ca bibliothèque boobu ngeen ne ñu ko tànk amuñu fukki at ak juróom-ñett duñu fa dem balaa ñuy def lenn. ci noonu nag lañu jubalee ca bibliothèque ba ak kontante. bi ñu demee ba egsi ca bibliothèque ba mu nekk bibliothèque bu mag ñu fekk fa gardien bi ci buntu bi ñu daldi koy nuyu daldi ubbi buntu bi dugg ci biir. bi ñu duggee ñu gis fa ay livre yu bari mu nekk bibliothèque bu rafet bu bari ay bagages ci lañu nekkee di feuilleter livre yi fa nekk. ci noonu nag kii di Assane di doomu ngóor di doomu premier ministre bi ni mu doon xoolee livre yi ci étagère bi ci la baaraamam daldi caŋee ci benn affaire mu daldi xool mu gis que benn boîte bu mag la mu daldi xëcc boîte bi mu gis que dafa tëju te dañ ko def kànnaar. ci la waxee Ousseynou gis nga boîte bii tëju de dañ ko kànnaare lii de bëgg naa xam lan moo fi nekk. ci la ko Ousseynou waxee nañu ko ubbi. ci lañu tàmbalee di ubbi boîte bi bi ñu demee nag ubbi boîte bi ba muy ubbeeku ci lañu déggee kuy fëgg ci buntu bi. ci la Ousseynou newee Assane xaaral ma dem xool kan mooy fëgg ci buntu bi ma ñëw. bi Ousseynou demee Assane daldi ubbi boîte bi bi mu ko ubbee nag mu gis fa benn livre waaye kat livre bi dafa jékki-jékki rekk mu gis livre bi di tëb di naaw di ko ne taarima mu xool mu gis ne que livre bi ci boppam moo koy ne tarima. ci la jëlee livre bi mu tàmbale di ko liir. Ousseynou bi mu génnee ci biti mu xool foofu yépp gisul kenn mu daldi laaj gardien bi kan moo doon fëgg kooku ne ko man de gisuma kenn moom it ci la duggaatee ci biir. bi mu ñëwee mu fekk Assane sëgg ci livre bi di liir. ci la newee Assane livre bi nga yore fan nga ko jëlee ak li ngay liir lan la waaye Assane tontuwu ko. Ousseynou waxaat ko ñetti yoon laaj bi Assane tontuwu ko. mu ne ko Assane bàyyil caaxaan bàyyil foo xamal ne tey màgg nañu te fii ak weer dañoo war a takk jabar ndax kat tey am nañu fukki at ak juróom-ñett. moom nag li muy wax yépp Assane mu ngi sëgg ci livre bi di liir tontuwu ko. mu ne Assane wuyuma fii man foowatuma wax ma lan moo nekk ci livre bi walla danga bëgg man ma ñëw jël ko. fi muy waxee loolu foofu la jékki-jékkee dégg Assane di ree muy ree di yuuxu ba nga xam ne moom ci boppam dafa tiit parce que musul dégg ay ree yu fooree noonu. Assane nekk di ree ba chaise bi mu toogoon daldi daanu mu daldi xalangu waaye loolu yépp mu ngi téye livre bi. mu nekk di xalangu ci suuf si téye livre bi Ousseynou daldi jaaxle ne ko Assane lu xew waaye Assane tontuwu ko. Assane di ree ba mu jóg mu toogaat ci chaise bi mu jógaat taxaw di ree ba muy xëxët mu téye biiram.
foofu mu ngi ree bay jël loxoom di ko dóor ci taabal bi waaye ni mu doon reewee mu jékki-jékki dégg luy ne cur mu xool mu gis nekk Assane dafa nekk di ree ba saw ci tubayam. Ousseynou daal di koy ne Assane lii nag nekkatul ay fo nekkatoo xale bàyyil caaxaan bi wax ma lan ngay ree. waaye Assane tontuwu ko fi muy waxee noonu tamit mu daal di déggaat ku fëgg buntu bi. Ousseynou daal di ne exil kenn faalewu ko moom it boobu mer na mu daal di jubal dem ca buntu ba. bi mu demee tamit mu xool gisul kenn mu daal di duggaat ci biir. waaye bi mu ñëwee mu gis ka Assane mu ngi toog mu xool tubéy bi ndax dafa gisoon ne dafa reetaanoon ba mu saw ci tubéyam waaye tubéy bi mu ngi wow. mu ne waa man kii day caaxaan wala dafa summi tubéyam wala mu soy beneen tubéy. fu muy waxee loolu ba muy ne Assane di ko bëgg a laaj rek mu dégg Assane di jooy te moom seen dund musul gis Assane fu mu jooyee. Assane di yuuxu mu téye bopp bi benn loxo bi mu ngi téye livre bi di liir beneen loxo bi mu ngi téye bopp bi mu jël loxo yi di ko dóor ci miir bi. Assane di jooy ba taabal bi yépp tooy xepp. Ousseynou daal di jaaxle ne ko Assane tontu ma bàyyil li ngay def baaxul yaa ngi may tiital. Assane faalewu ko muy jooy. Ousseynou fu muy waxee loolu mu gis ne que foofu tooy xepp mel ni ku jël paanu ndox sotti ko fa. Ousseynou ne ko Assane léegi nag yaa ngi bëgg a ëppal wax ma lu xew léegi jox ma livre bi. fu muy waxee loolu mu déggaat koy fëgg. Ousseynou ne exil depuis sànq yaa ngi fëgg exil waay kenn faalewu ko. exil kenn faalewu ko moom nag ak mer bi mu mer ak jaaxle bi mu jaaxle mu gaawantu dem jubale ci buntu bi. bi mu demee ba ci buntu bi tamit mu ubbi gisul kenn mu ñëw ba ci gardien bi mu ne ko yow yaa nekk di foow ak man. kooku ne ko man kay fi ma toog laa toog. mu ne ko yow yaay nekk di fëgg ci buntu bi mu ne ko man kay fëgguma. mu wax gardien bi ne ko du moom mu daal di duggaat ci biir bibliothèque bi. waaye bi mu ñëwee mu daal di fekk Assane taxaw ci étagère bi di xool ay livre. Ousseynou daal di koy ne Assane yow ana livre bi nga yore woon. Assane ne ko ban livre. mu ne ko livre bi nga yore woon léegi di liir bi nga xawma fan nga ko jëlee nga jékki-jékki di ree jékki-jékki di jooy ba nga defi sa cinéma. mu ne ko man kañ laa fi ree bay jooy. non da nga juum. mu ne ko nga jooy fi léegi-léegi ba fii yëpp tooy xepp ba mel ni paanu ndox. Assane ne ko non bu doon loolu kay nga gis mu tooy. mu ne ko da nga dem sa ba saw sa tubéy. mu ne ko saw man sama tubéy man nan laa fi indee tubéy léegi-léegi ma ñëw ma summi. mu ne parce que buntu bi wóor na ma ne yow gardien bi yéen a ma piégé pour bëgg ma rek def kii xam naa da nga indi beneen yére pour bëgg ma dof lo. waaw wax ma livre bi lan lañ ci bind sax parce que gis naa ko da nga ci concentré wu. Assane ne ko man xawma li ngay wax. Ousseynou wax ba sonn. Assane ne ko xamul lu muy wax. ci la Ousseynou meree nag mu ne ko ñu dem kër ga. ci la ñu delloo kër ga ndax kat nañ leen war a préparer benn fête bu mag tey seen bésu anniversaire la. Ousseynou daal di ne Assane man maa ngi dem sangu ji préparer après yow it préparer ñu daal di dem. Ousseynou nag fi muy sangoo mu nekk di xalaat li xewoon ca bibliothèque bi. mu xalaat mu ne man Assane mi maak moom ñu mel ni ñoo bokk ndey ak baay. moom dékku na gaynde ndax man lu tax musuma nëbb dara tey mu ma koy nëbb. ndeysaan li ñuy wax rek nit moom it xelam daal di ñaaw. mu ne léegi am nañu fukki at ak juróom-ñett dafa mu bëgg nëbb dara xam naa dafa am lu nga xam ne daf ko liir ci livre bi mu nekk lu am solo te bëggul ma xam ko. ci noonu la gaawantoo génn ci duus si sol ay yéreem daal di jubali néegu Assane. bi mu egsee mu dugg ci néeg bi mu xool mu gis ne que Assane mu ngi ci biir duus bi di sangu. noonu la fa la xëy ci duus bi mu daal di dugg ci duus bi.
Assane bi mu ko gisee mu daldi tiit ndax musul gis Ousseynou mer. Ousseynou daldi koy ne Assane yow de tey bett nga ma. xalaatoon naa ko nit bu ne mën na ma def dara lu bon waaye musuma woon xalaat tekk ci yow lay jóge. Assane ne ko looy wax ni mu ne ko tey dama lay wax dara xamal ne maak yow bokkuñu ndey ak baay te doomu baadoola rek lay nekk ndax man maay doomu buur. xam naa ne que danga ma bëggoo wor ndax livre boobu nga yore woon wóor na ma ne que am na loo ci jàng te bëggoo ma xam ko te tamit lu ma ci gën a metti danga ko denc ndax bi ma ñëwee gisaatuma ko. Assane ne ko man ba tey xawma li ngay wax. Ousseynou ne ko jarul ngay dof-doflu xamal ni ki bés tey bëggatuma la gis sama bët te bëgg naa sama pale bii tey nga génn fi. bi Ousseynou waxee loolu daldi fël buntu génn dem yoona. Assane jaaxle loolu mu ne man Ousseynou mii nga xam ne man mus naa damm sama tànk moom mu damm tànkam ndax dafa nekk moom du nangu man may am metit moom du ko am. maak moom dañoo mel ni cere ak soow lépp lu ko naqari moo ma naqari man pour man sa dama doon ne man la gën a bëgg ci ko boppam. lu tax mu may wax lii moom it ndeysaan mu jékki-jékki xolam jeex ci kii lim ko wax lii mu daldi dem ci néegam jël benn saaku mu ngi fa yoroon ay or mu duggal ko ci saaku bi jaaree ci fenêtre bi yéeg ci fasam daldi jubal ci àll bi. moom nag bi mu jubalee àll bi ba dem bi mu demee ba génn dëkk bi Ousseynou fu mu toogee dafa mel ni dafa am lu ñu muuroon ci bopp bi ñu daldi koy dindi. moom mu ne waaw kii li mu def li ndax moo ko tey ndax kat nit mënul saw ci tubéyam nga dem ubbi buntu ñëwaat nga fekk ko mu dindi tubéy bi te tamit jooy yi mu jooyoon ba foofu tooy xepp jooy ay rongo kese mënul mel noonu. kii xam naa li muy def nii ak li mu wax nii tayu ko. ci la Ousseynou dawee jubali ca néegu Assane mu daldi fël buntu bi dugg ci biir daldi koy ne Assane baal ma ak. waaye ndeysaan bi mu duggee ba mu xool ci néeg bi yépp gisul kenn ba yàlla def bëtam daldi tegu ci fenêtre bi. mu jubal ci fenêtre bi daldi xool mu gis ne ka fasu Assane nekku fa. ci la xamee ne ka ndeke Assane dem na. noonu nag mu daldi yuuxu ba pale bi seen yaay liggéeykat yi daal ñépp ñu daldi ñëw. ñu ne ko Ousseynou lu xew mu ne Assane dem na. bi mu waxee loolu mu ne nag jaam yi luy mot 100 junni jaam daawu leen léegi ngeen dem xooli fan la nekk. mu woo tamit ay soldat luy mot 100 junni soldat mu ne dem leen léegi ngeen wëri ko fu mu mënta nekk. dem leen indil ma sama seex sama xarit fu mu mënta nekk dem leen ngeen indi ko man moom bu ma ko gisul damay dee. Assane nag ndeysaan ak xol bu jeex war na ci fasam xoolul sa fi muy dem. fas bi dubbu na ci àll bi daldi jubal. moom mu ngi dem di dem ba yàlla def guddi jot mu daldi seen benn dëkk. mu daldi ñëw xool dëkk bi mu gis ne que dëkk bu ndaw la mu ne fii de dinaa fi fanaan ba suba xam naa ne que fii mënuma fi dund. ci la gisee benn màgget mu wax ko dafa bëgg fanaan kooku dalal ko këram mu fanaan fa ba ëllëg jot mu waraat ci fasam daldi teguwaat ci yoon bi. moom nag muy def noonu di romb ay dëkk ndax dëkk bu mu dem dina am lu nga xam ne lu ko fa manqué ndax kat dund bi mu doon dund dafa amoon luy mot 100 jaam koy toppatoo lépp lu ko bëggoon da koy am dootu ko woon gis ci dëkk yooyu. ci noonu nag benn bés ni mu jubalee ci àll bi fekk weer jàll na mook fasam ñuy dem
ñu jékki-jékki benn gaynde daal di koy dogal. Fas bi di daw di daw ba benn waxtu fas bi dugg ci benn yoon boobu nag benn genre rukku la bu ndaw moom muy bëgg a delloo fas bi ci ginnaaw waaye mu ngi seen gaynde bi. ci la fas bi dubbalee ci yoon bi di dem. Fas bi di daw yoon bi di gën a sew muy gën a lëndëm. Tiit na waaye foofu mënul dellu ginnaaw. mu ne léegi kay naa jubal rekk ba yàlla li mu def rekk baax na. fi fas bi di jubalee noonu mu jékki-jékki rekk mu seen benn àll bu rëy. àll bu naat, garab yu rafet yu meññ, fleur yu rafet. mu daldi jaaxle. mu ne man musuma xam ne ka àll mën na naatee nii ak ay fleur mën na rafetee nii. mu daldi dugg ci àll boobu. bi mu duggee xetu fleur yi ak garab yi rafet yu ñu rafet mu daldi koy jaaxal loolu. foofu kat mu dugg ngelaw bu neex bi ko doon ëpp ak picc yu rafetaay bi fa nekk mu daldi ko jaaxal loolu mu nekk di ko xool. fi muy xoolee noonu rekk ba yàlla def bëtam tegu ci benn dëkk boobu moom bi mu ko gisee mu daldi waaru. ndax kat musul xam nekk lu rafet mën naat rafet ba egsi foofu. ñoom kat seen dëkk bu naat la waaye dëkk bi mu seen moo gën a rafet seen dëkk luy mot junni yoon. mu seen ay gratte-ciel, mu seen ay kër yi nga xam ne buntu yi ay jamaaki or lañ ci def. mu daldi daw jubali ci dëkk bi. mu nekk di xool boutique yi, façon yére yi ñuy jaay. waa dëkk bi nit ñi ni ñuy solo ni ñu rafetee. lu mu fa gis li mu jaaxal ko loolu musul woon nekk xam nekk lu rafet ak lu luxe dina mësa mel noonu. ci la nekkee di xool dëkk bi di xool waa dëkk bi mu kontaan loolu. waaye ni mu doon doxee noonu di xool ak fasam rekk ba yàlla def bëtam tegu ci benn miir bu mag. mu seen ci miir bi mel ni ay lal wër miir bi yépp. mu daldi jaaxle loolu. mu ne xaaral ma dem ma jege ma xool miir bii lan lay doon. wóor na ma ne ko buuru dëkk bi moo fi dëkk. bi mu demee ba jege mu gis nekkete lal yooyu gardien yi ñooy tëdd ci lal am seen taabal bi nga xam ne dañ fay am lu ñu lekk ak lu ñu naan. ñu am fa ventilo bu leen di ëpp. ñu am parasol bu leen tiim ndax naaj bi walla bu tawee. ba pare ventilo bi di leen woyal. bu demee ba nga xam ne am na lu jege lal bi day sone. bi mu ñëwee ba jege benn gardien ci la lalam sone kooku daldi jóg. ne ko dalalal jàmm gan. lan nga bëgg? mu ne ko man kay xawma fi dara. mu ne ko buntu kër gi mu ngi nii jaareel nii nga dugg ci biir kër gi. moom boobu tiit na xamul lu muy def. mu ne gardien bi moo ma wax naa dugg xaaral ma dem ma xool. bi mu demee ba egsi ci buntu kër gi mu gis muy buntu bu mag. buntu bi ñu ngi ko décoré ak or ak diamant. mu nekk buntu bu rafet. mu daldi ubbi tuuti mu yërndu ci biir. waaye li mu gis ci biir dafa tiit ndax rafet bi mu rafet kër gi ci biir. mu seen fa jardin bu mag. bâtiment bi ñu ko tabax bi nga xam ne que musul xalaat ne que dara mën na rafetee noonu. ci noonu nag mu daldi tiit. mu ne man xaaral ma génn. xam naa ne que buur bi moo fi dëkk. fi muy waxee loolu rekk mu seen benn xale bu góor tëdd. ay jaam tiim ko ñii di ko woyal di ko ëpp. mu ne buur bi de mu ngi nii. xaaral ma daw léegi génn balaa mu may gis. fi muy waxee loolu rekk mu dégg ku koy woo.
ndekete xale bu góor boobu mu seen jaam yi di toppatoo moo nekk di ko woo kooku di ko ne ay gan exil amul dara looy ragal ay waaye am nañu gan bi mu déggee loolu mu daldi taxawaat waaye mu jaaxal ko xale bu góor bi mu ngi daw jëm ci Simon boobu tiit na xamul ndax day dellu ci ginnaaw walla day taxaw ci la taxawee mu gis ko xale bu góor bi nekk xale bu góor bu rafet boo ko gisee dangay defe ne sa jigéen la kooku daldi daw ñëw tee ko teg ko ci dënnam daldi jubal ci tànkam yi fóon tànkam yi boobu fekk moom mu ngi sonn ñaari yére rekk la indi woon yéreem yee ngi froissé tànkam yaa ngi futtu xale bu góor bi ci la fëggee ay loxom luy mot téeméeri jaam daldi ñëw yore ay siwo yu am ndox ñu jël tànkam yi duggal ko ci ndox mi xale bu góor boobu ci boppam moo nekk di raxas tànkam yi loolu jaaxal ko loolu waa Assane bii nag dëkk bi mu ñëw ak nit yi mu gis ak nit kii kéemtaane mu gis ak gàttandu bi mu ko gàttandu boo leen ko bëggee xam ak lan moo koy fekk ci dëkk bi maa ngi leen di jox rendez-vous ci épisode bii di ñëw